بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أيها الإخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيغي سانت يالا ديكو غرام يالا ميغا خامني باخي نانيو may ñu wër ak tal ñu téwé won ko daw défé ko ci place bi mu baxé ñu ñuy dund tal ak wër gu yaram bérén itam ñu déllu ci waat fi ñu koy gëreum di wax ci lolu alhamdullilah rabbil alamin. ñi nga xamné manki nañ fi seen dund jeex ñu ngi leen di ñaanal yalla na leen yalla yërem fa ñek. lu am solo la waxtok waxtu nit ñi di dajé di waxtané sen diiné lolo tax ñu ngay gëreum ñi nga xamné ño itté wo mbir mi dajé bi diko topoto diko fexé diko amal ni ngir mënon nañu nekk di topoto yenen soxla ay ndaw lañ mënon nañu itté wo yenen bolé ko sen julli ci jakkaji em ci rek def yenen wa ñu itté wo lu melni lolu ñu ngi len ci gërëm bu baaxa baaxa baax di ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala mu yokku len taxaw yokku len dogu yokku len kattan ak man ñu diko fekke waxtu nekk di gërëm itam ñi nga xamne ño fi tew ñepp ngeur mandali ñu diko tek ci loxo iliman bu mag bi nga xamne mo nek fi di cheikh isa jabang ak ki nga xamne mom rek doyon na pour mu waxtana len xamna da ngeen bugu rek di jeli nit ci biti ngir soppi rek ak ngir gëna xir nit ñi ñuy ñew waye mom rek doyon na pour wax wax ji yeb ñu wara wax fi tay ñu ñew rek ñun ñep ñu tok deglu ko waye al akh al fadil imam abdallah fati bi nga xamne yene mom yene dekk ci koñ bi ken du len wax moy kan ak lan la man ñu ngi len di jaarale nuyo bi ci sen loxo ñom ñaar ñu tek ko ci loxo kilifa dekk bi yeb goor ak jigen mag ak ndaw di gërem ñep ci uyu gi ci uyu sigi comme niñ ko waxe ndax ñakul kenn ku nekk amna mbir mo xamne mu ngi ko yittel waye mu dog itte joju ñew ngir degglu ci waxtaan wi fi bok ak ñun liñ fi def ba kérok ñuy paré xej na mu déggé fi lo xamné xamoon nako mu gën ci a japp xej na mu dégg fi lo xamné jëriñ la itam bu fi joggé mu mën ko jëriñu bon yalla momu subhanahu wa ta'ala ñu ngi koy ñaan luñ jëf ci ay jëf yu baax yalla nako nangu luñ def ci ay njum te yalla ñu ko jéggal liñ wara waxtané bëgg nañ ko teunk dankin wo xamne buñ fi joge ko am luñ yor luñuy jëfëndiko ndax dafa sax ci suñ dund ñun julit ñi waxtu wu ne duñ wax sax bor bu sét waye waxtu wu ne ñu ngi taxok mom té moy yéré yu ñuy sol ku nekk xamna ne solo mom baxi domi adama la lolo tax l'islam bayiwut ko ci gannaaw yalla suñ borom subhanahu wa ta'ala bayiwut ko ci gannaaw waye leral nako ngir ñun julit ñi ñu xam nu ñuy solé yéré wala yan yéré lañ wara sol ci kem gi
ak ci melokan wi bala ñoo wax kemi yere julit danañ jëk wax ne sol yere lolu xiwali yalla la bok na ci fonk gi yalla fonk doomi adama mu jox ko yere mu diko sol mu xiwal ko yere mu diko sol sol yere mané xiwal la ci xiwal yalla yi suñ borom subhanahu wa ta'ala fonk gim fonk doomi adama motax mu def ko mu outé ak yenen bindeef yi yeb mu jox ko yere mu diko sol motaxit mën nañu dalilo ci lolu ne yalla mu ngi feñal ne xiwal na doomi adama xiwal go xamne jarna sante te jarna doomi adama bi bayiko xelam mu olen oyin wo xamne wu jara deglu la ñun tay liñ teural pour waxtane ko dañ ko tejj torop ndax ñu ko tejj ci julit ñi te lolu tam lu am solo la way yalla nak mom nit ñi ñepp la jox yere ñuy son nit ñi ñepp mu odomi adama yeb wax ne ya bani adama yeen domi adama yi domi adama amna gor amna jigen domi adama amna mak amna ndaw ci domi adama yi amna ñu doon julit amna ñu doonu julit wa yere mom ñepp la ko yalla jox ñu diko sol ñepp koy sol gannaaw ba nak lañuy xajo wa yere mom ñepp la ko jox motax mu oñu ne ya bani adama yeen domi adama yi qad anzalna alaykum libasan man yalla waccena ci sen kaw xiwal len jox len yere ngeen diko sol jox len lo len di sol lolou xiwal yalla la gum wacce joge ko ci kaw ndax yalla ci kaw la ne tawa indahu khazainus samawati wal ard kon khazaini mu ci mom motax mu wacce yere mune waccena yere ñel len yeen doomi adamay libas moy yere moy lepp luñu sol rek yele lañ ko oy gannaaw ga nak dañ ci wax ci ay tour ki sol yere tuddu nangam ki sol yere tuddu nangam yeb bo len bolé moy yere yere moy luy mur doomi adama qad anzalna alaykum libasan yalla ne waccena ci sen ko yere warishan lol jangin la ak ay bagage wala khalis ñeneen ñi jangé ko wariyashan warishan wariyashan ñaari jangin la jangin yu gëna siiw nak moy warisha waccena ci yeen yere xi wala jox leen itam khalis lu ngeen di mom lolou tam xi wala libas bobu mu wacce ci sen ko yu wari sawatikum bok na ci njeriñi yere gannaaw bu mu done xiwal muy sutura awra jambur day sutural awray boromam waccena ci yeen yere ngir muy sutural sen awra war nañ ko deglu bu baax sutural sen awra ndekete bon yere day sutural awra ku sollu sutural sa awra ci alquran yo soro yere ma waxat ko yere day sutural awra ku sol lum tude yere te lola suturalut awram lam sol du yere ci l'islam du yere ci alquran alkarim anzalna wa qad anzalna alaykum libasan yuwari da fay mur di sutural sawatikum seni awra seni cieur daf koy mur ku sol lu muru cieuram lam sol du yere ci l'islam ñu bayiko xel bu baax warishan bu jox la xiwal itam muy khalis bo mom wala ay bagage lolou yeb nak la ca gëna bax mu jox len benen yere bo xamne yere manala te moy ragal ko mom yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala fum la sante dila fa xol na la fa gis
fum la bugut bum la fa gis mukk motax mu ne walibasu taqwa dhalika khair yere yi nga xamne nak mo yere gem yalla nak lolou nak mo gën ci yere yi ndax moy li nga xamne molay ir ba doto moy yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala way bisam molay ir ba nga jup molay ir ba nga bax moy dox sa kiray sa digënté ak moy yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala lolo tax mu ne walibasu taqwa malan mi nga xamne nak moy wala yere yi nga xamne moy yere gem yalla dhalika khair lolo de mom mo gën dhalika min ayati llah way jox len yere nak xiwal len ko ngeen diko sol muy sutural seni awra di mur seni ayib lolo nak bok na ci kawtef yalla yi suñu borom subhanahu wa ta'ala min ayati llah bok na ci kawtef yalla yi mu jox len yere ngeen koy sol muy mur seni awra la'allahum yadhakkarun ngir doomi adama yi ci kawtef yalla yoyle ñuy fatale ku yalla di tuddu yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala alayhi salaam wa salaam barakallahu fiik marhaba bik bon aya ji jange nañ ci ne yere xiwal la gu yalla wacce ci kaw doomi adama yi yere itam ci l'islam ci alquran moy luy mur awra luy mur cieur ku sol lu muru say cieur ci l'islam solo lo yere itam ne yere yi gën ci yere yi mur gi gën ci muru yi moy nit ki muru ragal yalla subhanahu wa ta'ala lolou nak yalla daf len ko defal ngir ngeen diko fatale ko mom yalla ngir ngeen diko tuddu mom yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala imam ibn jarir at-tabari rahmatullahi alayhi waxna ne aya ji bok na ci aya yi nga xamne yalla mu ngi ciy fatali xiwalam arab yi ba nga xamé ne ci sen dundin topon nañ shaytané yi nga xamne ño leen digël ñuy siméku di baña muru dañ daan futéku ba set wécc duñ sol ay yéré ci waxtu wa ñuy jaamu yalla mune shaytané soosu nga xamne mo leen wor ñu top ko mom la leen suñ borom subhanahu wa ta'ala di bayilo xel ne leen yeen dey waru ngeen top shaytané di deggal shaytané di nangul shaytan bam simmi leen ba ngeen set genné leen ci seen yéré yi nga xamne yalla daf leen xiwal wacce ko mu don sutura pour yeen top ngeen shaytané be simmi sutura soosu xaw ngeen sutura soosu saniko seeni ayib di feñ len ci yeen di gis len ci yeen seeni awra ganna bo xamne yalla gënalon na len xiwal len xiwal gu mag gogale sagane ngeen xiwal yalla lolo tax mu ne yalla aya ji mu wax ne ya bani adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha yalla xiwal gim len xiwal ni mom la len di fatali ñu top nak ñom shaytané gannaaw bu mu len xiwalé ba simeku sed wécc di feñal seeni awra lolo tax ñew na ci seeni wax ñomi neen ndax ak liñ top shaytané ba simeku yeb borom xel yi ci ñom nangu wuñ ko fekk nañ ko nak bax munuñ ko genné amu ñitam wenn lay wala fuñuy wéru fuñ ko mëna wéddé ndax amuñ won luñuy dalilo luddut né inna wajadna aba'ana ala umma lool rek lañ amone suñ bayyi day ci li lañ leen fekkon suñ mag ñi day ci li lañ leen fekkon lolo tax borom xel yi ci ñom seen xel nanguko waye nak amuñ fañ fuñ wéru pour genné ko ñu daan siméku waye di jema am kersa ngir xel nangu na né
yere yi la yalla wërsegal la xiwal la go wara sangé sa awra di feñal awra andut ak xelum doomi adama andut ak niteya andut ak diine ñune amna ndaw so xamne ba muy wër ka ba ga simeku xol dal xamne yefi jekut mune a ma ngi ni diko feñal tay de ku xol nak gis way gannaaw tay nak ken dotu ko gis dana ko sang bon nekete amna lum doon yek ci biram lam doon yek nak moy fitratullah allati fatara an-nas alayha lu bax li nga xamne ci la ko yalla bind ndesit li dess ci biram mo doon yeengatu ci biram moko taxaw wax lolou ma ngi ni diko feñal de ku ko xol gis ko nak waye ken dotu ko gis tudu tay bon yek na ne simme ku nekete baxul di feñal awra lolou jaadu lolou baxul solo tar la tari doomi adama la ganna bu mu doone xiwol ba pare du luy ñaawal doomi adama taram la daf koy refetal da fay jox doomi adama bi succès da fay jox doomi adama bi daraja lolo tax bu ñuy dem ci place yi gëna mag ci kaw suuf te mo jakka yalla yi yalla sant nañu ne nañ taru moy nañ solo rafet lim ñu wërsegal mu nañu ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid e doomi adamay jël leen seenu tar préparé leen seen bop ngeen taru taru ngeen sol yere yere yi dinañ wax ci ni muy mel yere yoyé nak moy yere yim soxla leneen luddut mom du tar ci l'islam yere yim santane moy tar mune tar bobule bo len di dem ci jenn jakka jolen muna dem jël len senu tar ba mat seuk ngeen dem ci place ñu jaamu yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala tudal na la legi ne arab yi buñ daan wër ci kaaba nga xamne moy neegub yalla bi gëna mak moy neegub yalla bu mu jëk samp ci ko suuf dañ dan simeku yalla ni dede yen julit alquran ngi ni di wacc khudhu zinatakum inda kulli masjid jakka ju ne bo len fay dem jeul len sen tar ba mat seuk taru len lol ci suratul araf lako wax toftal ci jenen aya bun itel na suñ borom subhanahu wa ta'ala ñaari aya yu topulante la mu itel ko mu wax la mu wax yenen tibi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko qul waxal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne man ana kan harama moy aya di haramal zinatallah tarub yalla sol yere tarub yalla la bum jox domi adam allati tar bi nga xamne akhraja genne nako mom yalla subhanahu wa ta'ala li ibadihi ñeel jamam والطيبات من الرزق غليتي تباخ تي لم لن ورسكات انا كان موي حرامل كودو يالا تارب دومي ادم ولا لو باخ لو نيه لو تي لو نورا ليك تي اي ورسك بون لاجتي بي دو لاجتي بوم بوغا ني تونتو كو واي لاجتي سخال لا اك ويديني اموت كين كو ام سانسني ايه tar bi nga xamne yalla subhanahu wa ta'ala joxna ko jamam ni te muy yere amul ken ko am sañ sañi ayé ko wala haramal ko lam ci santane mom yalla lolou la ci bëgg lam ci santane wut soxla wuko keneen kudut mom amut sañ sañi ayé jami yalla yi tar bi nga xamne yalla waccel na len ko ak yu tey yim len wërsegal itam lolo tax imam al bukhari rahmatullahi alayhi ci terem bi nga xamne moy mom lañuy oyé sahih al bukhari non la siwe way amna tour aya ji mom la teural tuddé ko buntu bu ñëk ci téré bi nga xamne ci lay waxé solo dafa am ab téré bo xamne kitabul libas la ko tuddé né buntu bi wala ci téré bi may wax ci ni day lima ci wax moy yere buntu bam jëk tuddu ci yere
مونكو تيبي سي آية جي باب قول الله تعالى قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده نون لا تودي بونتي غا ييغ ني بون امام البخاري رحمه الله عليه مونغ لاي وخال ني ييري تار لا بو خامني يالا مكو واتي نيل دومي ادم غناو بوم تودي ايه جوجو مو تود فا بنين حديث بو خامني تودوت سند با داف كو تعليق داف رك ني يونت بي صلى الله عليه وسلم نينا ني جانغ صحيح البخاري خم نيم كو تيرالي خم نن لان موي تعليق تعليقات الامام البخاري رحمه الله عليه موتاخ موم ويك نا واخ يونت بي صلى الله عليه وسلم ني كلو لولو حديث لا بو جوغي سي يونت بي صلى الله عليه وسلم متعليق كو يونت بي كو واخ ني كلو صلى الله عليه وسلم واشربوا والبسوا وتصدقوا في غير اسراف ولا مخيله neena lek len lepp luñu lek len taban moy lu dagana lek washrabu nan len lepp lu dagana nan bul genn nak xamna sey sante djouf ak sar ñu genn rek ñu ne ah ki doon waré mu ne yonenti bi lek len ñu lek rek dedet lek lu dagana lek la washrabu ngeen nan itam lu dagana nan walbisu solu len itam lu itam lu dagana sol len lu ne l'islam teural nako li ngay lek lan la li ngay nan lum do li ngay sol lum do lek len nan len sol len wa tasaddaqu sarakhalen itam may len way nak lek gi nan gi solu gi sarakha gi fi ghairi israf bu len yak boy lek nga lek lu yem bu lu yak boy nan nga nan lu yem bul yak boy sol nga sol lu yem bul yak boy saraxeet nga saraxe li nga man bul yak sa bob wala tabsutha kull al basti fataq'ud maluman mahsura yalla ne loxo bi nga joxe diko talal bu ko talal bam jeex tak diko fure moy bul joxe li nga am lepp gannaaw ga nga tok ah man de li mamol yep joxe na ko man de tay sa amuluma rere wala amuluma sol wala amuf mutal yenent bi ne boko defé sallallahu alaihi wasallam bul yak bum anditam ak di reey reeyal ci kaw nit ñi di fougaré bul fougaru bul lek lek fougaru bul nan nani fougaru bul sol soli fougaru bul saraxitam ngir fougaru ñaar yoy ben bu ne day yak jëf lekal te bul yak lekal lo muna lek yak sa wa keur waxuñ nga nay juromi pot di len sour nga tek ñaari pot du ngeen sour ñu lek mu jeex nga lek len mu jeex na jeex yonnati bi sallallahu alaihi wasallam mu ne bu len yak dedet nañ sour wa bul wañi dépasse bi joxel bañ sour way nak bu len am ñami mbam am nañ koy oyé ñami mbam place bo xamne fa lañuy soti malo mi dess ci beccëk jaadout rere lek len ba sour waye bu len am itam fo xamne fa lañuy soti ndesiti rere bi ciox ciox ñu sanni ko ci rere dem tour ko wala tusrifu niki nonu boy solo solal lu yem ci yow dinañ ci ñew ci legi yonnent bi sallallahu alaihi wasallam waxna goor solom fum wara yem bu ko rombe rek yak ñewna fugaru ñewna la ci aju bu sobe yalla dinañ ko wax ci bëggu ñu jitu place ba ndax buñ delatu cheikh ogo ñewna te bëggu nañ ko jox deglu ko ci benen koñ bu am solo moy fas fasib julit ibnu abbas radiyallahu anhuma bi muy firi wax ji yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ñenenti yim santane lek leen nan leen solu leen saraxe leen mom mu gën ko firi ibnu abbas muné kul lekal ma lepp lo xamné shi'ta neexna la lekal lepp lo la neex lo bu ga lek rek lekal nem neexna la walbis
solal ma lepp lo xamne shi'ta sobna laytam way lim ubbi ni mu ngi teunku ci liñ la waxon legi boy lek lula neex lek ci lo nga bëgg way na fekk ne la ngay lek lu dagan la la ngay sol itam sol ci lula neex na fekk ne lu dagan la sol la itam mune ma akhta'at ka ithnatan way nak fexel ba bul joom ci ñaar yef de saraf bul yaq bul eppal ci la ngay def wa makhila bul fugaru itam ibnu abbas mune boy lek lekal lula neex radiyallahu anhu boy sol sol lula neex way nak ñaar yef bu ca joom bul eppal bul yaq su li xewé bon yek nañ ne solo xiwal la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam santane nako nañ ne nañ sol waye buñ fugaru buñ yaq bon lolo tax buñ fugaru buñ yaq kañ lañuy xamne ñu ngi fugaru wala kañ lañuy xamne ñu ngi yaq suñ xamé fim ñu wax ne nañ fa yem amna hadith bu ñew ci sahih al-bukhari abdullah ibn umar moko solo neena yonnati bi sallallahu alayhi wasallam waxna ben hadith bu tuti la ci ay baat yu gatt la way hadith bu dis la ci ñu bari ci doomi adamay neena qala rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam la yanzuru allah ila man jarra thawbahu khuyalaa ابن عمر من يونتبي صلى الله عليه وسلم نينا يالا دو خول كو خامني داي واتات مبوبم تي فوغارو داي واتات مبوبم غير ري ريلو كوي واتات مبوبم غير فوغارو ولا واتات مبوبم غير ري ريلو نينا يالا دو كو خول واو yalla xiwal la ne la solul nga solu ba pare xolut la kon amna lu xew mané solu xiwal la yalla mo lako wursagal nga solu ba pare xolut la da fa sib boromam ba xolut ko kon amna lu xew li xew moy li la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam waxon legi ne boy solu bul eppal bul yaq te bul fugaru yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ne ki nga xamne solo na te yalla xolut ko dafa solo ngir fugaru khuyala bon doomi adamay warna bayyi xelam ci di kawé kawé lu bopam ngir solam borom xam xam yi tudde nañ wala bok jëm lañ la dimbali ngir yow bul bok ci ñi nga xamne dañuy fugaru ci solo bula ñaar yar joté em fi yere goor wara yem natut sa awra feñaluko bu rombu ñaar yar boko rombé rek fugaru ñew na ndax la ngay wax moy du amna ñeek pour jënduko kula may ñeek li mo ne la bul yaq bul fugaru itam lo am am ñeek solo lu yem ci yow bo amé mbub mo xamné mën na jar ñaari téméri dërëm wala nañ wax né jooni dala ci la jam jot na la fëñalut sa awra bul jënd mbub mu jar juroomi jooni ndax lolu yaq la lolu fugaru motax nga def ko ngir woné né am nga ñëk motax nga def ko kala jox ñëk la ba nga am ko mola wax ne nga solo way nak bul fugaru te bul yaq kon watat yere ci gor watat ko ba muy wat yu sol ko ba muy watat ci souf munta nek mukk ludut fugaré ci anam gi alaykum assalam wa rahmatullah ci anam gi nga xamne mom la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yalla du xol boromam yowmal qiyam bi yenenbi sallallahu alaihi wasallam waxe hadith bi
mu don hadith bo xamne bu tar la ci ko gom yalla ci ku buga dem aljana ci ku ragal yalla ci kuy roy yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ci kuy top lu 10 la ndax nga don julit wala nga don domi adama te yalla sible ba dula xol lolou lu 10 la بخاري نتلنا في حديث بو خامني ابو بكر بن الصديق رضي الله عنه مو لاج يونتبي صلى الله عليه وسلم بام ديغي حديث بي مونيه يونتبي صلى الله عليه وسلم من دي سوما تاكي سوما ملان ميما دي تاك يري ماي سول ملان لاي تاك نيوم ملان لنج دان فارال دي تاك اك لامباي malan mi moy dogit gi nek ci souf lambay wi moy dogit gi nek ci kaw muneko suma solé suma yéré tak suma malan wenn lafi malan mi wenn laf wi waxu na yéré yeb de suma také suma malan mi ci suma ndigli wenn lafi malan mi daf dé yoru ci souf subhana al khaliq al azim waxut ne yereemi yeppay watu ci souf mune men laf mi malan ñaari bor la ben bor lañu wax laf benen bor ñu wax ko laf mune suko také ci ndigam li ben bori malan mi daf dé watu ci souf ragal ne mom abou bakkar ciat lolu di la di watu ci souf dina ko bolé ci ñi nga xamné ëlëk yalla du len xol yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam dalal xelam ne ko deedeed yow li nga wax ni bokklo ci ñi watat seen yere ngir di pougaru lool bokklo ci lool nak buntu la bo xamne ba tay ñen ñi wote jeme ci yalla ñi ñu woyé borom xam xam ci buntu bi ñi wax ni di buntu yere buñ ci wax sax dañ lay wax ne ayut pour nga reussel sa yere bamuy laal souf ndax abou bakrin malanam wala yereem ya daf daan wartu ci souf ku waxu lolou waxu lolé abou bakkar wax de li dox digënté abou bakrin ak yenenbi bi sallallahu alayhi wa sallam muné su ordo malan mi ñaari laf la ñaari ciat la ben ciat bi daf dé yoru ci souf daf dé watatu waxul yere yepay watatu ben ciati malan mi moy watatu ci souf ndax mom bokk na ci ñi nga xamné ëlëk yalla du len xol yalla yonentibe ko sallallahu alayhi wasallam dedet yow bokklo ci ñikoy def ngir reey reeylu waaw ko xamne nak mom xaftaan bi yeb mo watatu ci suuf iliman bo xamne bu taxawé do gis tankam yi borom xam xam bo xamne bu taxawé ci suuf do gis tankam yi koku dafa wacce yereem def na lu oute ak lu yonentibe sallallahu alayhi wasallam santane dinañ wax ci hadith bu gëna leer mu ngi moy yalla ak lum ko mëna firé mu ngi moy yalla ndax moko tay yenenbi sallallahu alaihi wasallam waxna ci hadith bo xamne yeb luñ lay hadith lay wax ni ñu la ko jukile ci sahih al bukhari pour bul dem elek benen borom xam xam nan la waaw hadith bobu sax amna ñu wax ne werut wala hadith bobu amna benen hadith bu ñew fara sangam bu ko gëna wër dedet ben hadith gën ta wër hadith bu nek ci bukhari buntu bu mat sekk la bukhari teural hadith yefalal la ko dem jëlale pour bañ rek kula yaq elek hadith bi abu hurayra moko solo yenenbi sallallahu alaihi wasallam muné ci gor ma asfal al ka'bayn min al izari fa fi an nar yere lo xamné gor sol nako liko doore ci mbag mi wacc ci souf su amé lo xamné mu ngi ci roni dojor bi dojor moy tank bi yakh bi nek ci kom ñaari yakh yi nek ci tank ci el bi fi el bi jexé ñaari yakh fi nek fofu moy dojo luko fété souf yenenbi sallallahu alayhi wasallam mune lolo ci safara la né gor gu sol yéré yo xamné amna ci lu fété souf dojor bi yenenbi sallallahu alayhi wasallam mune li fété souf dojor bi lolo mu ngi safara hadith bu wër la amul nenen nokoy firé lulu non defuma ko na ngir fougaru bañ ko defé ko gën
amna benen hadith bo xamne mok bi ñoo bokku lu ñu wax yonnati bi sallallahu alayhi wasallam del wax ne la yanzuru Allahu yawm al-qiyamati ila man jarra izarahu bataran mok bi ñu waxul legi rek baat ye wute hadith bi lu wax ben la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yalla du xol nit ko xamne da fay watat ay yereem ngir reey reey lu ci ko doomi adamay kuy watat yereem goor kuy watat sa yere yalla du la xol yawm al-qiyam li bon doyna war nit ñi war nañ ko bayyi xel yere goor mu ngi em ci diggi el el moy liko doore ci ombi ba ci souf fi tank bi sax ci souf ci digg ba fa la doore bo amé mbum mo xamné mu ngi em ci diggi el bi fofu rek la wara yem nak waru ta gëna kawé fofu la wara yem la ko fa doore ba seusti dojor bi ci kaw place yere la fum fi em bax waye nak bum fete dojor bi souf mukk liko doore ci diggi el ba ci kaw dojor bi yep place soli ka yere la gor non lay solé yere du watat yereem ci souf yere bi day mo xam pantalon la mo xam tiaya la mo xam xaftan la mo xam waramba la mo xam abaya la wala malan mum oddo la daganout ci gor mu wacce lam sol ci ron dojoram liko em ci kaw dojor bi ba ci digg el bi nak fum ko fi emalé bax non la gor di solo mu doon itam lo xamne lu yaatu la bum ko tay ci kawam ba muy woné ay ciërem ndax yéré dañ ko jox doomi adama bi pour mu neub yérém muy neub ciërem waye bu ko solé mu ne kacc ci kawam bay woné ay ciërem lolou mom moko tuddé yéré wala bok ñun ño nangu and ak mom tuddé ko yéré waye ci alquran du yéré ndax yalla daf né waccé na man yalla ci yeen yéré yu wari sawatikum muy mur di sang seen awra waye ko xamné bu solé yéré nga gis awra wi lolou du yéré bon lu doy war la suñ ko xolé rawati na ci ndaw ñi ñepp koy def li ëpp ci mag ñi ñom seen febar moy watat seen ci souf mag ñi li ëpp ci ñoo yéré ci souf rek waccé bam sepp bu nat kat bi ñaw kat bi di nat daf lay wone seppal ci souf nga sepp ci souf dédé yéré gëru sepp ci souf yéré gor ci kaw do jor bi lay dé li febari xalé yi moy génné seen awra ci biti solin wo xamné kenn xamuko xétam xamuko ay mamam xamuñ ko mamatem xamuñ ko kenn xamuko muy solu ngom di génné awram ci biti lolu febari xalé yi la waye mag ñi mané seen febar mom moy sepp seen yéré ci souf bu nat kat bi nat ñu né seppal ci souf yéré goor du sepp ci souf ci kaw dojor la yam santane yalla la santane yonnati bi la sallallahu alayhi wasallam du santane imam abdallah fati du santane ogo cham du santane kenen santane yalla la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci waxin mu doy war ne li ci ron dojor bi mu ngi ci safara benen bi mu ne yalla du xol boromam lu daw yaram la lu raglu la lolou moy lu aju ci yere bi ngay sol ci kaw wala yere ngay sol ci souf bi ngay sol ci souf bu mu wacc sa ron dojor loy sol lan la yonnati bi sallallahu alaihi wasallam solna khaftan ci ni ngoy firé ci wolof ko ay khamis solna khamis khaftan lañ koy woy solna abaya yo xamné yu ñuy liggéeyé fim dëkk la di hijaz solna yenen xéeti abaya yo xamné sham lañ ko daan liggéeyé mu doon yo xamné loxo bi day sew day am loxo fi dafa ubbeeku waye boko solé loxo bi nak day yem day am loxo ba fi genn fi am loxo mu sol ko mu doon lu ubbeeku doon abaya bu jot solna lambay bo xamne lambay goudis la sudon tay jegena luñuy oyé mbaj ñu daan ko liggéeyé fuñu wax najran yenenbi sallallahu alayhi wasallam lambayo nako bon yi yep ay xéeti yef la yo xamne dagan na doomi adama bi sol ko doomi adama bi lambayo ko mu ayé rek luñuy oyé soy
soy pis la bu noy bu cher ayena gor mu sol soy neena soy du soli gor ci suba xet ci aduna ci fi dedet kep ko xamne mu nga mu ngi bok ci xet muhammad sallallahu alaihi wasallam don gor haramal na ci mom mu sol soy ludut moy silk wa fona silk lañ oy wala naam silk la fona soy daganul pour gor sol ko ludut mu am bubba mo xamne amul budut mom bubbu mi rek la am mbubbu mi am xoteeku bo xamne bu ñaaw la mu daxé ko ko dax la ko olof di wax mu daxé mbubbu mi soy waaw di nga gis ne mbubbu mi yeb benen piece la fi diqate ko rek mo paaj ko waaw paaj lañ ko wax ci anglais waaw way dax la ko olof faana yi wax ñu dax ko moy mu dem amul benen bu mu ko ñawé luddul soy rek la am pour tek ko fi pour mu na ñaw mbubbu mi dogi ci soy bobu daganal nañ ko mu tek ko ci mbubbu mi fi mu ñe mu dax ko xam nga boko gisé mu sol samba kuka bo xamné dafa bënn mu daxé ko soy do wax né ki mbubum soy la sol da ngay wax né ki samba kuka la sol way dafa dax mbubam mi do lo tax mu dagal wala ko xamné dafa am fièvre yaram ay picc la am ci yaramam wala xessal la am ci yaramam parce que pis bu noy la munta sol benen yéré su ko solé day yok fièvre bi nga xamné mu na egg ci fat ba kanam waxtu wu moy faju daganal nañ ko mu sol soy mom le ngir bu len fatene solo xiwal yalla la gum xiwal doomi adama motax bu ko baye mu def yaram ineen ci gatal so ñewé ci jigen itam yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala nim xiwalé ñepp la boole genn xiwal gi way sant na jigen nak muy solo mu wax ne ci suratul nur wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha waliyadribna bikhumurihinna ala jiyubihin waxal yow yenenbi sallallahu alayhi wasallam jigen ñi ne len nañuy dam seeni xef daganul jigen jël beutam jam ko gor rek diko xol nim solo nim refete niko li jappe nim jole nim gatte daganut yaghdudna min absarihinna nañuy dam seeni xef di bañ di jak jigen gor ñi wa yahfadna furujahunna nañ wattu seen bop wala yubdina zinatahunna buñ taral kenen way seen wa keur rek budé borom jëkkeur la jëkkeuram budé ci biir keur ga bayam ak yaayam ak ay magam ak ñooña ayut mu feñal taram fofu way buy genn nak bu mu feñal taram bu fa kenen nekké bu mu feñal taram ngir kenen illa ma dhahara minha taxawi borom xam xam yi la lan moy ludut la feñ ludut la feñ borom xam xam yi firé nañ ludut la feñ né moy xarxanam bi ak ñaari takku njara yi diko em fi lolou mën na leena ñaka mur wala tar ba ca né mën na ko ñaka mur amna ñu firé non amna ñu né illa ma dhahara minha moy xarxanam bi ak jaaru tank yi muy sol xamna duñ ci guddal wax ndax ñu bari ci ñun sax xamuñ luy jaaru tank xal xal la ko arab de wax dañ ko daan def ñom arab yi diko takal jigen ñi ñu diko sol ñaar lum neew neew mom lañ ciy sol suy dox weñ yi dañuy yëngatu yëngatu bobu ku ko deg di nga xamne kuy ñew du gor jigen la ngir ragne jigen ñi ak gor ñi amna ñu wax ne li feñ moy ñaari lamit tank yoyu ak xarxanam bi moy illa ma dhahara minha waye ngir ne waxtu wi dem na li gëna wër ci waxi ibn jarir tabari lim tan moy ñu firé illa ma dhahara minha xarxanam bi ak ñaari takku njaray rek ludul xarxanam jigen ak ñaaru takku njaray yalla ne bum ko feñal bum ko genné terewut pour mu mur kanamam ndax kanam li ëpp ci doomi adamay fogg nañ ne tar fofu la nek lolou tam benen place la fu tar ne ci nit refet suñ waxé ne diiw refet na refet gogou fan la nek ci mom outé nañ ci
xejna yow nak bo dege wax ji da ngay wax ni alol kay amul outé refet ci kanam gi la né waaw li ëpp day fogg nañ né refet ci kanam la né way lolo tax borom xam xam yi né su ragalé feñal kanamam fitna fitna nako mo saxna ci ay yah né yonnabi sallallahu alayhi wasallam anana ki soxnam di dem aji makka jang kat bu né xam na né jigen su ihramé da fay génné kanamam way umul mu'minina aisha neena waxtu wuñu génné waan suñ kanam ihram buñ séné ay goor yo xamné bokku ñok yonnabi sallallahu alayhi wasallam dañ daan waccé suñ muraay ci suñ kanam ñu mur suñ kanam waaw buñuy mur seen kanam ci waxtu wiñ leen wax né ñu génné seen kanam bon mur kanam lu am solo ci jigen jigen jo gis muy mur kanamam bu ko wax né da nga ëppal bu ko wax né liñ janga yoy yeb xéeti jam wax yalla suñ borom subhanahu wa ta'ala la jaadu wut ko gis mu mur kanamam wax ko né jere jëf wax ko né waaw gor li nga def baam bon jigen itam lolu moy solom kanam gi rek ak ñaari tanku njara yi lolou la borom xam xam yi wax ne moy mana wax yalla ji wax ne illa ma dhahara minha gannaaw lolou mu ne ci aya ji wal yadhribna bi khumurihinna ala jubihinna sen mura yi nga xam ne mom lañ muro nañ ko wacce ba mur sen xar xari baati baati mbubu yi sen baati mbubu yi xar xari nañ ko mur bon suñu warona firi lu gëna gudd danañ la wax ne bon ndeke yu bari ci jigen ñi waxuma ñi tok fi de ñeneen li ëpp ci li ñi def daganut ndax da nga gis ñu am kala tek ko ni dañ bi mbum mi fi la yem su baxé fi la yem def ni ñu jël cene gu mak tek ci ha daal def ni nak taanu pour nga gis cene gi a cene gi diw sol nim reyé cene gi diw sol nim rafété xam fuñ ko teggalé xam ban indi yalla xam fuñ ko amé yalla waxu lool dé mu né nañ jël sen kala yi ñu mouré ko sen xar xari baati mbubu yi fi dañ ko mour nga gis né baat bi dina mour raqaba bi fi baat bi da fay mouru li ci ron baat bi yeb mouru ci kaw mour ndax ci kaw mu ngi mour bob bi mu wacc li nek ni ñew ci xar xar bi ni daf ko mara mour loolu ay ji wax benen aya bu gëna jotal yalla wax yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ya ayyuhan nabi yow yonnati bi qul li azwajika waxal sa jabar yi wa banatika ak sa doomi jigen yi wa nisa'il mu'minin ak jigen yi julit ñi dami wo ngeen baye xel jigeen yi julli ñi lay waxal yudnina nañ jotal alayhinna ci seen kaw min jalabibihinna ci seen jallabe yi nga xamne mom lañuy sol nañ ko sol bam jot na seppirlu jigeen yereem day seppirlu ci suuf jigeen yereem du em ci dojor jigeen yereem du em ci digg el jigeen yereem du em sax ci kaw ndegu tank du em ci kaw day seppirlu ci suuf ummu salama bi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam waxe jigen ñi ne nañ seppel seeni yere ci suuf laaj na ko ñaataay doy li ñaata mo wara nek ci kaw suuf mbubba mi li jot luy tedd ci suuf ñaata la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ne ko chebre chebre moy digante ñaari baram bu gudde bi ak barom deey bi seen digante niñ gudde ni li watatu ci kaw suuf so solo bam wacc li dess ci suuf na day ni ummu salama ne ko diide lolu tuti la jigen ju sol lolu suy dox bu ne teuf rek tank bi dana feñ bayyi ñu def xassabu neñ def lu day ni di watati suuf suba rek ummu salam moy waxal yunus sallallahu alayhi wasallam ne suñ baye chebre sen eli dina genn neñ bayyi lu day ni bu ko imam abdallah waxon tay ñu ne wax na lu es legi tay nga gis kay di ak ñepp bind ko imam mu ne na jigen ñi watati sen xana ñoy balé legi tay ñu tudde len ñoy balé mbéd bi ayut nga balé mbéd bi wallahi ayut nga balé mbéd mi fekk ya nga def lu yalla santan bon jigen day sol lu jot seppel ci souf jigen solum amul melokan buñ wax ne lu wex rek lay sol wala lu ñuur rek lay sol wala lu werta lay sol wala lu xonx lay sol diidit itelut ko melokan wi liko gëna itel moy limuy sol nu mel na jot na muru mu wacc ba ci souf na yaatu ben jigen bu mu sol lu dang ci ko motax legge leg ñom ogo dinañ koy faral di waré ga gis yenn jigen ño xamné dañ wax né dafa hijab adiw dé mom légui dafa hijab waye légui lég mu ñak hijab sax défé na né tané wut lam def ndax sol lu nekk ak ci sa yaram su dé loxoy la ci tiontiyam yang koy gis budé tanki la jëm ci ndiglim maridita lepp tayu ci ko tecc mu sol ko
ko gis mu laxas tuti ci bop bi mu ngay dem def soxla sol lu gatt lo xamne fi la yami tam lu nekk ci yaram bi nga mëna wax ne li li la lolou du solo jigen jigen day sol lu yoxok ci yaram sol lu fatti tam lu fat bul sol lu lo xamne ko xol gis la nekk ci gannaaw yere bi dede day sol lu fat sol lu yolom don lu jot ci souf wacc amun melokan ñewna ci sahih bukhari mi so demé ci buntu ma la wax ni dim ko fa fek jigen ju ñuy oyé imraatu rifaa rifaa ben sahabi la dafa am jabar fasé ko bam ko fasé ku ñuy wax abdurrahman ibn khalid takuko xamna bam ko také nak mom xélam nekkat ci jëkër ju ñëk ji dafa bëgg déllu waat luñ joté lum do yonam neeku ji way bu gëna déllu waat ci jëkër ju ñëk ji bako khalid také mu fogg ne ci také rek légui dagan na bu tagok mom mu déllu waat ci jëkër ja mu ñew ci kalamé ci ko ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man nak jabari rifa ala won rifa nak daf ma fassé fassé gu dok légui nak diw sangam mi abdurrahman mi moma tak waye abdurrahman nak lam yoré dafa noy nep nep mu ngi melni mbiccam yéré yi ma sol ni mbicc mbicc moy ciat kenn def mbicc moy ciat li ciat ciat li sorry ma nga yak sey def mbicc moy ciat mune abdurrahman lim yoré dafa noy nep mu ngi melni ciat li mu ngi melni li am ben sahabi buy duggasi kuñu oyé khalid ibn sa'id mune ñi tok yeenay bayyi jigen ji fi mu nek di wax wax ji ci kanam yoonte bi sallallahu alayhi wasallam yoonte bi ne ko bayyi sallallahu alayhi wasallam ku munu na jangale la mure mom yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ganna bu ko deglo mu wax ba pare mu ne ko xamna yow sa xel dafa nek ci sa jeuker ju ñeuk ja rifa dang ci bëgga delu waye dede amna fo wara jaar ak abdurrahman mi bala nga daganat bala nga daganat sa jeuker ju ñeuk ji fook am fo len jaar hatta tadhuqi usaylatahu wa yadhuqa usaylata fo ngeen am fu ngeen jaar ñu ñewoon ci jotaay boba hadith bukhari lolu tax may koy tudda ñu ne ñu ngi fek suñu yaay aisha mu ngi sol yere yo xamne yere yu verte la bu verte haramon wala bu jigen amone melokan bu muy sol kon yoni tou sallallahu alayhi wa sallam bu sol bu sol verte kon dagan na jigen sol verte dagan na mu sol lu ñuul itam ñewna ci hadith bi ne sol na lu ñuul wala solal na ummu khalid yoni tou sallallahu alayhi wa sallam solal nako ben lambay go xamne lambay gu ñuul la ndax dañ ko indil mu laccé né waw yéré bi ko leen xalaat né mom la ko wara jox ñom ñu xalaat seen xel dajut kenn mu né way nak amna jigen ju ñu wax ummu khalid oyal leen mako ñu oyal ko ummu khalid mu solal ko ummu khalid mu xol mom yoonentibi sallallahu alayhi wasallam ci bopam mu wax ummu hasana né ummu khalid né ko hadha sana yonenti bu ko degon lak la ko degon arab la hadha sana firikati hadith ñune sana moy li refetna lu la japp la lu refet la kontan na ñaari yon ummu khalid yonenti bi sallallahu alaihi wasallam moko jox yere bim sol yonenti bi sallallahu alaihi wasallam mbub mi refetna mbub mi japp na la sallallahu alaihi wasallam mbub mim ko jox ni mbub mu ñuul la bon lima bëgg degeural rek te amna lay moy ne jigen melokani yerem amul solo li am solo moy limuy solum do na solu jot ci souf tankam bum feñ bopam bum feñ daram bum feñ na don lu neul lu tal bul gis la nek ci gannaaw yere bi bum xat bum don itam bum mo xamne mbubam pougaru la bum pougaru muko bon yi suñ ko baye xel wax nañ li gor di sol wax nañ li jigen di sol gor ñu bamtu ko fa lañuy teje solam itam sudut soy ayé wuñ ko dara na sol lu ñuul na sol lu wex nak mo gën ci yéré ñuy sol loolu tam dinañ ko wax yoonentou sallallahu alayhi wasallam fekk nañ ko lu ben yoon wala bokko na ci lim gëna sop di sol yéré yo xamné yéré yu wex la sallallahu alayhi wa sallam abu dharrin mu ne bes dama dugg ci jakka ji ma fekk yoonentou sallallahu alayhi wa sallam mu ngi sol mbubu yu wex tal mu ne musta gis ko sol mbubu mu wex ku rafété ni yoonentou sallallahu alayhi wa sallam mu fekk ko mu ngi tok mu ngi teud ci jakka ji jël ben tankam bi tek ko ci kaw benen tankam bi moy li olof yi wax talal tege da ngay jël talal ben bi jël benen bi tek ci ko non la ko fekke sallallahu alaihi wasallam ci bir jakka ji mu tok mu wax ko ne ma ng lay xamal ne ku def ni ma def ni sol lu wex
bo ca deye te andale ko gem yalla di nga dug aljana ak lo meuna def abu dharr mu ne maneko hatta su fekkene borom njaalo na sax nan na sangara sax mu ne ko waw su fekkene sax borom nan na sangara sax njaalo na sax mu ne ko mané su nané sangara su njaalo mu ne ko waw su nané sangara sax su njaalo mu fogg ne dafa degg mu ñettel ko mu ne mané su nané sangara su njaalo mu ne ko waw su nané sangara su njaalo bula nexé bula nakari abou dharr sallallahu alaihi wasallam li tax ñu tuddo ko moy wax la né goor mu na sol lu wex bokkon na ci yere yi gëna yonentou sallallahu alaihi wasallam gëna fonk mu sol daf daan sol mbaxana daf daan kala wu sallallahu alaihi wasallam daf daan soli dal yu rafet daf daan lal geut daf daan set ci yaramam sallallahu alaihi wasallam daf daan yar njañ bop bi kawar gi daf ci yar njañ sikkim si daf ko topoto diko jaret bam taxaw yeb day taxaw ku fonkon di komu la ku fekkon am sikkim la ba nga xamne su demane itikaf daf daan jël bopam bi diko yor ci bir negam jabaram aisha radhiyallahu anha diko jaretal bop bi dafa fonkon di kom bopam diko defal bayul ko meune ciuk ciukara di def rasta motax rasta du dine baxut so amé kawar dang koy topoto defar ko bam bax so ko amul nga wat ko bam ndaw nga mën ko topoto itam ni la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam daan def di sol yu rafet yu set amuton xejji amut sen yere yuñ ko indil daf koy sol luddul yere bo xamne wax nañ ne bes jox nañ ko ben inbijaniya non lañ koy oyé ci arab inbijaniya ñu ne mbubala mo xamne ñu koy jëlé sham diko indi dafa am ay redd yu ci ne dañ ko ñaw mu am ay kola yu ci nek ci bir mu ne mu sol ko taxaw di julli beutam ne tek ci kola yi nga xamne ñaw yi nek ci bir yere bi mu itel ko ab bir bam paré mu summi ko ne jël len bub mi ngeen yobul mako joxal mako kuñu wax abu jahmin abu jahmin mu nga am nak ben abaya bo xamne isil len mabo sam jox len ko bi ngeen isil mabo sam sallallahu alaihi wasallam kon lepp lo xamne yere la bo xamne watatu ci ko suuf te du soy du yere bo xamne yefer yi ñoko jago yere yu yefer yi jago itam jaadu doomi adam diko sol rawati na ñi nga xamne ay nasaran lañ seen yere yi ñuy sol diko jaamo yalla ko xamne bu ko soko gisse xamne ki am nasaran la yere bobu dagadul ab julli diko sol ak lu rafet rafet ci sa beut lolo yere nasaran la nasaran ñokoy sol ludul lolo yere bu ne bu mu wacc sa bir om bu mu xat bu mu feñal sa awra ci biti lolo mo yere julle bon ñu ngi sant yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala liñ fi wax gaaw na lol aajo na itam tasare bu baakha baax wa xejna su latay ñewé dinañ ko mëna gëna léral ñuy may suñu bok suñu xarit suñu amdi jam serigne bi cheikh ogo cham inshallah tabaaraku ta'ala momitam mu eggali li nga xamne mo dess ci waxtu wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim ben man na'am alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in na'ala tentu subhanahu tamin jarraka tentu da xamal mari ndol bembe mulla te kan subhana mbé ki so ni nemo dana te bulu subhana asa jindi ala kila kam nikita muhammad abdullah dimma ana la dimbal ana la musol ana la tanyon ani momo bulata simfano ma fujendi al qiyam al lumo ka alfal konto nalon nal ala kola me jigini nyunulla londola karola nimbal go kam me konto na me tentula me jayila me duwala fa ala subhanahu wa ta'ala seso man tabe ngola dunya anil lakira almamul aneng alfa kota mon no be sirin jam na belal musuke dinen keba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nganyin natano na alfa bula se tenteng ala wala dala ni ñu no be sirin dol ma ñan na diamula ka kesole fo amanke kombe nyama san sama bari nal ya lonno al ya kalamuta al tendi ni non bendila mon tata no wadu ka sutiyata
itol sen nafadi ila kumol be mulonna londoleti bari kana mun fo naye na so soto al kanan jalay al sayyam fa insha Allah ala ma lay yam fambe tafundo wala mo fanti mi yalam ko mistimi ya be lori wala kam tafundo mom wala tafundo mom betiya ila la fe mom betiya ila fente betiya la ala ma fa mo jama ikorta kanyim moy wallah na mom betiya fente betiya la ala la karo so woto na be wonyama naje ko ni mu fennet wala dalam yalam ko anyan nasiyalam mulka kaja jame molto nimben dulal radio television auto baw namam betiya salote betiya do namam betiya ila alquran karamata betiya la namam betiya ila fente betiya ni data suratul tauba ala subhanahu wa ta'ala yin tandiji ko nafikon femmatinna alaman sonke la sadal muta alaman sonke la depasori kamun bondi alama muta namanke ikafriyata alama analakina oto momo kafriyata alama ila tafundo mambetia ila fente mutala nafikol fele ika sadal bondi ka saloke bare ala ko niya jama muta imalla alala imalla kidala sallallahu alaihi wasallam oto al nga kata karanna talibo lonnal e bala fa molie e kanyin kachay watu watu wallahi ni nga salo koyndi e ka fami 100% mi afil mi a ayata ratafundo mam betiya salo ni nafata e fengo fenke nafata ni tata bukhari ke do benun جانين كلا كان صلى الله عليه وسلم إكافة عبد الله بن جدعان نافل تيولم أترتنو كتابو لأسفكو أكا نيونكو مبوندي كاكي سادات من تعدف نيونكو مكمه يالو من كان نافل دينت أبولو في أتباكي مونا نمان نا يالا يالا هاجو فاي فنين كهو سال سيلا حاجو جار فسوكو لا فمو ياسوكو هيا جمو هيا تندالا كو يتو كي هنم من نحاجو اتكن نحاجو جار عائشة كلا عليه الصلاة والسلام نمانيو بسيري انين كلا بكتالا اكايكو كيف عبد الله بن جدعان عبد الله بن جدعان نكو بنيادي نمبنت الكيام لونو كلا كايكو هو في النار ابي ديمبا عائشه ستاتك اساتاي اكا نيني نيكه كلا كاي صلى الله عليه وسلم انه لم يقل قط رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين لا اله الا الله انني ما فكم ماري يمفني الكيام لونو بيكوز امان لا الكيام لونو wala tinay fengo fen depas ay badingol nyinya ay mu ay hadama dingol nyinya ala o bebe kele kay sent munatinna ala tafundo mambetia wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an manthura wala tinam badingol al nga kata ni wala da ala seinka wato wat jamengol football to pour nañol mfañol yebo fulan kafot yena aqidatu tafundatu miyalan ko kila alayhi salatu wassalam ay wala tutujam anabi yomun munul tambita kila riyamul ibe yenyim bunda kumandi ba ni alayki ila mulkan ni fudata fem folo ikamun fo wala mu ani abudullah أني عبد الله على دم ما بد نيتا سورة أعراف
النبي مولى قول سادت سينيا جمع وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ني بيفود ركاف الله دمّا ألبي ولبد الله سبحانه وتعالى ألا كيلي مبت ألا كان ننفمبت سبحانه وتعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت وتيارف إمم به كبري فدت إلى ملكا ألا دمّا بت سبحانه وتعالى ألا يجنف جلنبت نكمو مسلمون جنّا bari mum mubala fati bi ikamoje mi yalon ka kasali akasum bari akatal ala ala subhanahu wa ta'ala tanobatu bari amal wala salu be seke kaysent wala sungo be ke kaysent mun tiyo koyta ni muslim ya kono ndolla jikot ya rafa aman ke muslimot abala fa warta fa man wara warta wala tinna lunnal e kanyi sey kam molie pour mol se kanadi mbadu moma baa momo fata inin tafundo kendo tata sikati je itabe kala aljana dimoti kila sallallahu alaihi wasallam waliaf ila baro jawyata nyawanya madama itata inin sonde masana ngo fudata alama subhana inene man shirko ke fulan kafo إني وفدت على يا سبحانه وتعالى إن التوحيد وفدت سكت جيت بتاع الجنة لم بنا بتاع الجنة برنين جنوب التاتا ميا لون كافا الشرك فلان كفو دمبا دمو ولا حول ميا تتما الجنة دمو حرام تتما نمو القرآن كلولت إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين صار عيسى ياف على مولي مومو يشركوك ياتلين على الله سبحانه وتعالى أكوي تفركو علي بلفتو حرامي عندي دمبا دموما أبنت هني كسلي كسوم إتمو دمبا دم كدت وتشركو نينا لنا فاما نينا لنا أنينا لنا توحيدو كاكوين دي مولي واجبو لهم إساجي مولي فا ikata muslimoti ifata ikisata nin junubole kaf me shirk junubeti je mum warta nin junuboti dolamingo agara ajawyata bare aman nin junubosi mofa ajawyata bare aman nin junubosi jeno ajawyata bare aman nin junubosi oto asebe watu watu kanyo hakiru bulandi nyin tombola wala nyin wala dala munketa al aqida as sahiha wala mutafunda kendoti miyalam ku asahiyata kila alayhi salatu wassalam tulbeka mwena lunala sanjitang anifeng abe makka ajama akamunfo wala muka ala damma batu subhanahu kabirin aye bendi berkon ko duma fem folo aye mune foy ole mula ilaha illallah batu fente kering tonya kan naman ke alati subhanahu wa ta'ala fengo fem mulka batu nyimban ko kan mumman ke alati subhanahu wa ta'ala amuken sennati dalika bi anna allah huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil sanji tan anin saba kila alayhi salatu wassalam abe makka akamunvo wole mu al aladam ma batu subhana sanji tan anin saba o manke wucho timyalan ko adoyata bari wucho le miyalan ko ameta kila alayhi salatu wassalam akasein kam mole al aladam ma batu subhanahu wa ta'ala kabirin abala sahabo kila kata yaman kata ala letaro futandi ajibe kila alayhi salatu wassalam ay mun fay akaya ko innaka taati qauman min ahli alkitab ifale kata mawali ikata molle wali miyalan ko kitabu dunkellem kitabu jite kam aseke fem foloti
ibe kumandi la minto wala mola ilaha illallah kata nyin kuma kamoka ke kuman fem folo ibe kuman la min wala muko batu fente kerin tonya kan na manke alati subhanahu wa ta'ala muhammad sallallahu alaihi wasallam ala lakinal jankoro se akaya kwa se ke fem folo ti fem folo fem folo ibe kuman dilla kata dami wala mula ilaha illallah wala mu yedino moy ye islamo faham ni la ilaha illallah man faham islamo buka faham akaya kwa fa inhum ajabu ni tolie danko woto woto mo ise tenteng kata ke lonin ni salola ke karandi salola lonnal ko be nyim faham ne je ko ya rafam ni mul man la ilaha illallah faham iman tafunda kendo soto manyan nasawunna wala tinna ninga radio la moy nga television la moy nga kawandi la moy ebe kudol nati kamiya lanko muslimul man sola bi wala isola taminna e hawla mayata huwa minna wala la ilaha illallah ka tafsiriye kala ilaha illallah koto foye isaje ke moti miyalon ko ebe ala subhanahu wa ta'ala damma batula ya aqida soto tafundo miyalon ko kila alayhi salatu wassalam ay wala tujam ala sahabul bulu wal yafuta din tolma woto adamma la hawla ma yatakabatu subhanahu wa ta'ala ya fengo fem batu amanki alati subhanahu wa ta'ala alonko amanjar حافظ ابن كثير على تفسيره رحمة الله عليه كبرنا بنينتا آية التفسير من كذا يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء الآية على سبحانه وتعالى ألت المول على الماربة من يالدا ani mo folol munul ya saba mun ye banko fene ay sangol ay jiyo jindi o jiyo keta sababoti alla fi fengol falinta hafid ibn kathir ako mun ye nyin kuwol sotondi wala hawla ma yata kabatu wala jarta kabatu mun ye banko fene ite momo batu nyin banko kan alonko asembo ما دي على قرأة سبانكو فيني نامان كي ألاتي سبحانه سنوفنا ونعمة منك جيو جند ولم ألاتي سبحانه من ينتول سطن دي هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا واتو سطن ده هذا مدين ومن كفنت أمن سطن أبو كفو من يا سطن دي سبحانه وتعالى أتلي هول ما ياتكبد ولاتنا aketa tonyer bati tonyeroti je mun warta nyin tonyerot kabirin ayen sotondi ayen harje fengo fendol solo tala abadilanna na tuje ngata fendo bat walatina luqman alhakim kabiran abadin o yamarla aba kulula ayen ne faya ko ya bunayya inna shirka la dhulmun azim akan dimma alon ko fulan kafo mu tonya rolet bi alon ko awarta wallah tonya roti je mu warta fulan kafo nimba misalla ila dinngo ye mun kolo ya topoto ya karandi fa ke ba yata anate finije abuke la kumo mai amela kumo bunya bari abuke nyinya wodimo jube ikam kalamuta ihakilo kajamva walillahi almathalu alaa atalentol topoto atalentol sotondi nsolata fengo fena ataleka nyimfonyo nkamuniji ataleka di abuka manki walillahi alhamd okola nga tuje nga fendo batu obekela tonyero timiyalon ko awarta bak walatinna luqman ka dimma yakum munay nimma alon ko fulan kafo mu tonyoroti mi yalon ko awarta baaji bi
nsafo na Gambia nikaye ko moka ala tano batu ate sonna bari ni ala baro jibe ya ala baro krosi ibatara lako aka tano batu subhanahu wa ta'ala bari ama kalamata walatin naftaka misal dantandi nanyo lal si hakilo tuje mfanyo lal sal hakilo tuje isaje ngadinni ngol kulu tauhido ka munkata ka ala subhanahu wa ta'ala kilimbayat kudantam bekeri ntol ngamira ko dinole ayatara dinonte ayatara asuti ya kafiri ya la katambi mistimia bari benfa ya marilla ma muslimol be ya mari ngakata nganna dino kiskis ngakata nganna dino karan ni nganna dino karan nyin kuol be koyla molma ku jama an kasongala nganyo sabala ayatara londo le be desare ni londo nata ni londo janjanta ibajela ko nyin kuol abe talala le bare abe banna fere walatinna nganyin fonu kacha doto wala mintu ko kebal nkana foko nde kebat nkana foko nde silante karanola bari karamo bukata bi alhamdulillah zafoko no Gambia momo mala dino long ala dino man koyama sinin sama be jikirin ko ite lanjuro soto la ala subhanahu wa ta'ala nyatini mon munatinna karandulal be siyari daral be siyari kebal ka karandami fonden kel ka karandami dinningol ka karandami abe fata fata re nyim banko ka itata dawoda nyim banko ka ibatar la ko dara be kering musul ka karandami kewol ka karandami oto al ngawuli ngata ngana dino karam bani wonten betula ni moye dino fo ay kila la kumo fo sallallahu alaihi wasallam ese moja kafa ko dina kutamol le nyinolti ni moko kila ko sallallahu alaihi wasallam ite ko mfa ko kuma jumale kutiyata kuma jumale kutayata ibe kila alaihi salatu wassalam na kumo kila dino timyalan ko akutayata ye fa mala kumo ta yake dino timyalan ko akotota o manke tilimat bari fente nyimbola na manke kan nadino kara al ngan nadino kara al ngan nadino kiskis iben tol nyin kala na nyin dino la ni en landi na kabrot al be ya karan ko ni mo fata ya bade nyin kar saba iba nyin kala wa abe wo nyin karo kon abe mo dino leti oto ni man nadino kala muta man nadino long ibaje da ko ko wajabi abe kol yala ba du karambe ya marodila alfa la aldinngol ki etayla dino karam don fala ngawuli ngata suta karam wala urara karam wala mo kana fa kon tex ke baata kila alihi salatu wassalam lungome ne ka fa ko karam asiyo be sanji jelu sanji tannani otontol nyanna wulla nganna dino karam hanna tara wo manke wala dati bari ngaje ko nyinne mu problemo ti mum be keri nim be nganna dino faham ibaje la ko problemo bantale nyo sabol abe do yalale ha nyo ne ngo fanam be talala oto be misal sila mi yalon ko anin aqida kendo manta bi molka kena nyim banko ka folo kata kabrol to kata duwa nyini je ko lem yalan ko a janjanta bak almamul talibul lanni tiyol alnyunul makoy aliya tanila ko alkatamun ketan kule mi yalan ko anin dino manta almamul nimbe ngannyo fasa woto ibaje lako sanyi danta nyimbe bannaja kata kabrul walin kela hajo dante o manke kila alayhi salatu wassalam nadina bawo mumbe larenja amangu kalamuta ikamunfo amamoy
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون مومن فين كتنبي نمولا مون كفين كلي أكا مو كلي مي يالون كتا دنكولا فجنن القيامة وتنال يسول وصدا ألا دي ألا الله سبحانه وتعالى الكنا دي فريلا كتا ككبر الزيارة شريعة ياسلو ناتي أيا ناتي نيامين فاسألوا أهل الذكر ألون دي تيول نينين كا يالكوين يسأل كرندي أكا كينيا دي كلا عليه الصلاة والسلام أي صحابو اليامري أكوية كون غالفة دنوم كتا كبرو زيارة سيلان ألسا زيارة نو باو أبا الحكيلو بلان الله لا كرابا يبادين وسط إفالم ولا إنالم ولا يبادين ستنولم يفتا ما بلارن دان يألا دان سبحانه وتعالى أسال جنوب الكنكو يألا دان فاسا هرج الجنة دنولا يحكيلو سمور كوم بلارن بي نابن سوكر مولول كبن ميران كيلين كلا لاران كيلين بي افل جام ابي لارن جام اميتا نياو نانت فنان بلالا جام اساج ني او ميرا اس دور كوتو كي كالا باتو سبحانه اس بامبان سالوت اس بامبا القران كرموت اس بامبان على تو فينغوت اس لامفو يا دو ياندي كالا سوكي سبحانه وتعالى نين نمو زيارة القبور كتا قبر الزيارة ميالنكو على لكيلا يدان أما كتا بانكو بي ولا كافايكو مفتوتا سنجي دانتان من دي نوستو ماكوي أتي بوكا دارو كنو أتي هرجي نولا دي نولا موكو أولي أتي نعونا هناتر كيلا لهم صلى الله عليه وسلم أتي دي نو ديلي لنو لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء ذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما على لتام أتلك مو تنبون أي دين موسو دم ماديا أي مو دوفن تنبون أي دين كيو دم ماديا زافو كارو دين موسو درون أبيمو على لنينولت أبيل على سبحانه وتعالى لنديرولت كاري دي أتي دين كوال نموسول الحمد لله أيا بيلي ستو كاري كتبوريت أبوك ولو عقيمة وبيمو على سبحانه وتعالى لاندروت ني دي تاتي كاري لبي جنة أبي لارين جنة نين تاتي ينغن نهاجو دانت نهاجو بجارلا إلى هاجو تجارلا إني ماري بكويال ألغن ينجنجن نانيول ألسفتا كبرو الماء ني فدتا كبروت ني فدتا باديكوت إنينا منكلا من البلارين كدوي فألا سبحانه وتعالى سالة نيمو جنديك أسالة كفرو جنديك هنّا ترى إفدتا كيلا بلارين دامين صلى الله عليه وسلم إكا نينك أبو بكر بلارين دامين إكا نينفو عمر فنن بلارين دامين إكا نينفو وليو ولينجنبيا نين سنغال ني فدتا لكبروتو كانا داني فنّا bari duwa e fa ala subhanahu wa ta'ala sala junubo kafa nyim mu ko le timi alam ko anyen na kachala anyen na janjanna din kira fananti jam mi yalan ko isafa ko kata duwa ni ne je wadin kira ta kere na manke ala la jamimati nali kan kularo moy e ko din kila kali duwa ka jabi je ila salamuta ala subhanahu wa ta'ala bela bumata ibe dawo daniya kila se dank aman jari ka paso jo kata noma onten nyin keta dina kutot bari atale mu dina kutot kila alayhi salatu wassalam ayamun tuja umar ibn al-khattab ikam mi shajaratu ar-ridwan wala mu kila sallallahu alayhi wasallam sitan yirdole koto sahabo kanna ka bulo diyala ikafa ko sonte mambe koma أسوني أتا أكولي أتا مبكوما عمر لجمانو أيام رودي بركة ويرو بي كايرو على سلو كاودو مناتنا عمر سلتكو جمانو بنا مولدينو بفليما
ibita barko ñini la wayirot annum barko mu ala taala subhanahu wa taala atalaka dinkira jibe aya kiji asafa ko ngabbar ko ke dinkira ka oto lafta mum fola dinkira te gambia ni senegal ase jariye paso jo kata duwani ni je alal fanda handi ala subhanahu wa taala ya aldahand jamen wal fanan munum be gambia ni senegal ibe kanyanta bari dunya jamen wal be kanyanta naman ke jamen sabat ate dara ke la fudo ciki kata jamen o bayni kata barko nyini kata barajo nyini naman ke jamen sabat kila alayhi salatu wassalam na jamen mun be madina anin jamen o mun be makka anin jamen o mun be falastin bawo kila alayhi salatu wassalam ayatandi ko barajo akawara jele to katambi jamen ko tangata bari allah nyin jamen o anin jamen o mun be talini anin jamen o mun be banjul e be baraji killing insha allah oto aman jari kela paso kuntu kata jamen o bandi ko duwa ka jabije obe mu kuleti mi yalan ko daltala bari aman ke dinoti bere fanante keri nyin dunya kon isita barko nyini damin isita duwa nyini damin ate keri nyin dunya bere tije nyin dunya to ise mun sumbuno naman ke bere kilinti mumbe makka abe kaaba bala ikafa hajarul aswad عمر بن الخطاب انا تطور كبيرو سمبو الى كما على كما كانو ماي مسلم والبنيان لا لا نين اكاي كبيرو اني اعلم انك حجر لا تضر ولا تنفع نتي علانكو ايتمو بيرولت بركين سين نالانكو نفاتي بلوكون برتي جي مونسا نفانو نالانكو مانتورو ate bulo kono beratije mun sem man torano jalantije mun sem man torano ala subhanahu wa ta'ala la man torano la atel sen nafano walat na umar kay ko beronte ngalon kete mu berolati nafate bulo kono man torote bulo kono nimman kila jeno sallallahu alayhi wa sallam ake sumbu denun tete sumbu oto ala alfanda handi berate dunya kono gambian ten senegal ten berabe dami ikata dami kata ke bulo laje na man ke bero mumbe makka hajarul aswad kasum bawo bero lem yalan ko abotanan aljana ko anata hadithul to nyami kila ko alayhi salatu wassalam hajarul aswad bero lem yalan ko abotanan aljana abe koirin ko nono hada madingol la junubol le ya finditen woto bere kilin mosita dami ya sumbo wole mu wa bero tinga mum fay bari naman ke wo berot ate dal ya moy dawoda alon ko shaytanu rebe kilirola ala male nal tanka shaytanu la kilirola dinkira fanantije mumbe ko e bambol be dami kata duwa nyini bambol bulo ila hakilo damma tamandi isaje ko wallahi ya rafa nyimu filoleti mosita si bambol ka funti daming itiyo koyta nyim muslim ya kono yela sira mo muta igoy ka bambu koyole bat nae bambu koyoje la se kontana se sewo asafa ko hayna ngajele na hajo bebe jar na tara bambole bela hajo jaral etela hajo te jaral la dunya anin lakha alnga hakilot bambo te mola hajo jar bari tilifula tilisaba iman subo fay bambo kam bambo sefa bambo sefa waya tandiko akortale waya tandiko anasitale waya tandiko atafango be solarin de maro mun kam wala hajo jara aman solan tol kilinna wole mu alati subhanahu wa ta'ala nina ta nanyo la karola de nanol kabiri be kono kono jumale ka topoto wole mu alati subhanahu wa ta'ala jumale ka jio futandi jumale ka jio futandi ananya jumale ya sone andi wole mu alati ate mun ka fa summa sabila yassara okola na funtita nkana ngata ngafula nka futili ala la subhanahu wa ta'ala ese dolje ye fitaran kesota anin kembo ya landi kula rangoto iko nyinka dena no tankale subhanallah nyinse dena no tankano
fengo fen nota nyimbun kono nyimfita rango woleka fita fengo fen sunkanta nyimbun kono nyimfita rango leka fita atele ka nyori ndibuka sonke bulota atebe noring abe kosoring atele bela dena no tankala alngaje jibi kembo ya jani fafinta ama fankana ndino dimbama ajanita yewo landi laran kungoto ko nyinne bela dena no tankala alje jibi alale kantor tanka subhana alnga muru alakan subhana nin lafta tanka ramala nin tata dara nin tata karandulat mbeduwa ramal karanna je mi yalan ko kila alayhi salatu wassalam ayadi mola mumbe ko ayatul kursi ni be lala yebulon nakindi nyola ya ayatul kursi karam ya ma ibalola kila ko alayhi salatu wassalam shaytanu tasuti ala jama fofano yake duwaran kotengol bismillahil ladhi la yadurru ma'a ismi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'aliim kila ko alayhi salatu wassalam niya karan somonda sinya saba fente torala fojannintilo be boyla nitilo boyta ya karan fente torala fofano yake nyinne mutankaramat munatin na nganyim fo dolka fo ko a ndol buka kitabo karanno wala tin na fonse fensiti bari innamal ilm bitta'allum londo kananin karanola fo yekar oto nabe wo nyama nyinne mudomandi ngot mi yalon ko ngafole amanke ko almalom bari min babit tadhkir kanyo hakilo bulandi wala tin na ka sayin kam mole doro momo ya moy isa futandi molma mi yalan ko imamai bari be solari minna wole mo kam fan susundi kaatul fanan susundi nganna dino karam ni nga femfo mi yalan ko jenko bije abotan ta fangole bulu ala mala yamfa na tilinta abota ala bulu subhanahu wa ta'ala wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin bismillah alhamdulillah sallallahu ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in Alman bakon to alkan bakon to alfar kon to akote muskunda jekunda musiro ni inketa masjid nur ga Africa Muslim Agency wolle halo ni fondi ciolu fanam be jamma fo la sate di wolle mu sate fondi ciolle mu do ma manka mo muslimi akono ni alfar yen be on kere kere le pour ka ñoo hakilo bulandi dino la ala ji bahar wa ke kun ko no ka ba fanon def sax kama be baran dum atama be no la ay mo ki ani alfa ko taw lu be be jay la min yalon ko ma koy roke fonin ciol la fonin ka fo keno ta tay le alfalu be jay da min yaro ko na kana ko ma be o wa mo wa sa de mo be be na alfalu mil yaro ko bota ka wando la be ala dani la farasi ila nyin kacha ke mi jo bulu bala ale jato kende ya e simaya e mendi dawla ay la kuma ko fananke muta fenti moliya docteur mbay kebaka atelamu na alfati hijo bundala nimbe mararin hijola imamul state house university gambia yu mararin bundala je ala mamma bebe dino la kono so mo ndawurara bi karandiro lela abini la be kafu bado fanan kono ka fu minna ko africa tiljiola nonnal la kafo abo fanan kono mi yalon ka be doku kende la je alhamdulillah rabbil alamin subin sami council ala secretary general mortality ala karam kerin saudi de kanaja nyaje menni bi amol kiraten katu kuma jamaala ka fo foy ka safe newspaper to ko mon me ka karan na saudi kana wala be fitna wul da nyim bankun ka fitna jamaala wul ta nyim bankun ka saudi karan na kilimo bula ko adun duniya sita e kirin insha Allah wol ta bula la ko shakki bu cham hanan karanta nan saudi ana ta jam wallan mu kafala ala ko kila ko sallallahu alaihi wasallam na diya ta mi yata na man diya mi ya tuje
bari saudi buka mo karandi fitna laft saudi la manhajo be lor min ka wolamu ati'u allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum al albatu alay bulakina no sallallahu alaihi wasallam anin allay yamaru tiyol o ketal lon nalati ban aketab ban ko maralalet ina dum mo be karo be bar jebe tankundi alhamdulillah mil karande je ke karande wala alfa bunya bari ayke tonya kan ayke silokan buta wala falale jaw sitifano mu sutroleti kayrolemu alala nemolemu mi yalonko ayajindi adama dimo bele anatana misilmo de kere kere sitifano sifa mi yalonko niya jodro salonko ni mu misilmo leti akewlam bam amusolam bam ay kuma kende jama fojam wato kenya kam bala beta fono la barin sew kala muta ji muslimo na adres niya jodro nyantal nañu mu muslimo leti ni musolam nyantal nañu mu muslimo solti ni kelam nyantal nañu mu muslimo cewleti wala tinna kila sallallahu alaihi wasallam akanyin tama serolu di ni sitfan sifa sit niya sitay kanyen jam akana tambiya wo kamala be fonni ciol ya marla minna mi yalon koy bijan ni ngam fan sas kondo mam man madino kono o tonga fero ke ni bunda nga je kanta bak docteur bota mi yitan lalla sitfano la carola ngane sitfano kanyandi nka kara kuruntu ka selendi ka kofinya o be mum fen golete karallan bijan do fele jam do fere jam ma fol do be mar sewto na jam fata asambaje aya tala docteur zakir naik na ta janna kursi jawle bal alaji babe tambo min akayi tan ha amam futa tal kuloma ada nyi nyatale amam mulu jawya woto fannin kewlu tonya tonya ale topico min tombo abete yata bare nkana ke moluti alaka humilla subhana lima taquluna ma la tafalun aldukareem fanan birimbi na kata nga falimban nyin tundo la jang ne sitifano nimmi yaaje doron yalon kontel mu sunna molati nimmi yaaje doron yenje doron yalon kontel fana mu molati milba mam mankan kila la silo kan sallallahu alaihi wasallam kila la sunnata sallallahu alaihi wasallam birum borale mabang fo sitifano kenyalum bang insha Allah docteur ya maro min kewto ngam tay mamma adum musol fana na karola kana ke ibadu disket bare sa katanga ke ibadu te mi yalon ko be kila la sunnora kanje sallallahu alaihi wasallam shek kebo cham ay kachamin ki ya beden ninin aqidan la mi yalon ko alhamdulillah rabbil alamin min fane programme o landi ya landi ku wonyambale ya landi lenu pour aqida e folo kachala sharia e lakar nam aqida ni sharia ibe mu fenge kilo ni dada jamil islamia kulal sharia aqida la karanje ni dada kulal dawa aqida be karanna sharia be karanna ika fanu nyoti bunda la ni ndo e fanu ni ndoti alhamdulillah ay kullu fajr min yalon ko ni atar wato e ditala non asi misali jamana te mi yalon ko ba ke kan ne anin dino manta tonya tonya ndal tanyina anin dino kilinte wolde docteur fana natar non a bulanu abe kuma jamale natla bar che kebo kadam fu nga je ko rosi ba alanga na hajolu di alala subhanahu wa ta'ala nganyinin karo fanan ke lapta ko ku kela alanga nganyinin ka bi telefono be kering kudol be kering mol ka nyosoto minna ka nyonyinin kan na dino la kaburo ni mo fata abanta kam fo fankol ye musol ye dol mil kata ziyara la anin kewol ngo itam bi tamor ke ba dingole la nga fay min kam pour mor ke ba fanan dingo fanan fo si kawandi asimol kawandi nyembundal itam bi tamor ke ba dingo min nabi itata la kaburoto mor ke ba fo be sulare wo dingole la duwala bi munake istam bi ndi wo dingola nyin karam bo wol mil be kerin talibol le babul alquran karam bo wol be kerin nilu wolu yedo mor beto tabi ya samba nyindula hanni man duwe isikeno haji jaramot sajio samba ya faje ya tabije benda kino sambe alquran karandi mun hayna kana batu fo mo ya foye ko sadabo tabo nyindula kar sani ibe jamfala alala subhanahu wa ta'ala ita fo ya juve sanko ne manyana sila docteur ya hadiso do fali jam adomo adiyate nyame
amin adiyate nyami asiti adiyate nyami sadabo adiyate nyami ikana donna tan kana batu fu mul ka fay sadabo wala mun nti bita jube role la ite bita jube role la folo foya fay ko sadabo kila ko sallallahu alaihi wasallam momo ta da jube la ya ay min foye ila taala ite le salamu taala titanna ni fato ko no dibe mun fal alai subhanahu wa ta'ala kaburo mi yalonko ya ta kew banko min kan anen man salije wo banko nen man mata barajato fonda bariya banko bi nan badal la kenye kenyo ina ta ya jurma kaburo to ita ka ta ko kaburu banko ta nin firingole mu tonni nyanta tarla wo alfa dingol be kitab millionaire wolti na tar barako le ba tar wala barakata mul bet barhani kol man tar wo nyama badi muslimo tonya tonya kajaku mata bake jareta purunga na limane anga kuta kuta ndi wate wat ko chaibo ka minfo radiyallahu anhum ijlis bina nu'min sa'a na sijang na limane bam wati kilin fem fonya min ben limane barakandila ba bambandila yemin tanan kila sallallahu alaihi wasallam adoba ta fanan si fem fo yemi yalon ka bel limane bambandila aba barakandila bala radio lunoma programo le bijete banna ali tele noma programo le bijete banna ya londrom ibe jumaale ba taala jumaale bu okuma da ba ibe taala jumaale bu ba don kamin ke docteur ni nka lal sual kilum na bor ya chef kebu ni nka na bor ya finga ni nka min sono ya ta ayota ni woyta ya je don si ko li safa ko be nyosa bole la be nyoso so le la so ite ya lon na foka ba ha janni be nyoso so ke la ni nka roke wala kuma ya ta ndaka mun fa ka fa ale nyosa ba min na wotuje ñinin karo min be masala ñun ko no foba ya jël so alhamdullilah ala baraka sewota ba ko te bel sewota fon ñin jodi sewota al fal sewota be surarin allah la wate o wate be surarin allah janni ngal ko mandal kam ma koy alhamdullilah rabbil alamin min daran mamo ni al falu be bal jela ni musul din ni wol bel sewota be ala dan la fa ala sewo allah karola ala sal jato kenne ay barako ka allah kuma kaunto وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين